Salam alaikum amis fidèles internautes et téléspectateurs yu Hero TV International, mais en même temps ñuy seetaan ci YouTube bi C9 Média. C'est toujours un plaisir de vous retrouver pour cette émission Sportissimo. Alors au sommet de votre émission tey dinañ ñëw ak quoi de neuf avec l'international Barry ñu fa jógee ñëw seeti Lass ak xam ngeen ne reportage du jour ñu koy defee à chaque fois dañuy waxtaanee lamb xam ngeen ne lamb dafa am solo trop te am na sujet yu bari ñu war a traité tey et buñ fa jógee nag ñëw ci portrait rubrique bu bees tàkk bu ñu leen andil ñi nga xamante ne ay jeunes lañ di allier sport bu ñuy def en même temps benn liggéey boo xamante ne am nañ ko. Donc buñ ko jógee nag ñu jeexalee ko ak célébrité et réseaux sociaux ñi nga xamante ne ay sportif lañ ñëpp dañ koy càmbar fii ci seen émission Sportissimo ak ki nga xamante ne muy Marème Faye Sall boo leen taaxiroo rek ñu dem ci développement bi léegi-léegi la. déglul seeni sound gis seeni maturité booy bu jug di rap di on comme nekk maternité sama jikko lañ bëgg jot laaj ko lu gedd di doy géej ñoom dañuy yot bëgguñu kenn def bruit li wën di wax muy gën a ëpp te c'est ki rap muy ku may nëb. Alors, merci beaucoup. À présent, nous allons recevoir l'international Barry, comme d'habitude, dans Quoi de neuf. Barry, ziar naa la. Oui, bonjour. yaa ngi si jàmm. Oui, maa ngi si jàmm. Cool. maa lay gërëm bu baax nag. yaa ngi gërëm bu baax. Alors, merci. Que nous réserve aujourd'hui Quoi de neuf dañuy wokkee ak li nga xamante ne mooy Scrabble. Ouais, Scrabble, bon, c'est un jeu réellement qui n'est pas tellement pratiqué presque au plan national. Oui. Mais néanmoins, il y a un championnat qui se déroule ici même à Dakar. Bon, ce qu'on peut retenir, par exemple, il y avait un tournoi, le champion, il s'agit de Momenian qui est terminé champion du Sénégal de l'édition 2021. Ça veut dire que c'est au terme d'une lutte très acharnée contre Alassane Sow. C'est au cumul de points qu'il a arrivé à le battre avec 1882 points contre 1820 points. C'est pour te dire réellement que Momenian vient de remporter son deuxième titre après celui de l'édition de 2019. Déjà, il se prépare d'ores et déjà pour les compétitions que le Sénégal compte organiser ici même en mai. Effectivement. Donc nous lui souhaitons bonne chance. Effectivement, nous lui souhaitons bonne chance. Il est pétri de talent. Parce qu'il est devenu réellement le roi des lettres ici. Effectivement. Alors que nous réservent les résultats techniques? Les résultats techniques nous réservent c'est qu'on peut retenir. Nous avons en première place qui est occupée par Momenian avec 1882 points. Il est suivi aussi de très près avec Alassane Sow avec qui il a battu avec 1820 points. Et l'autre aussi, il y avait la troisième place qui est occupée par Mamadou Ouri Diallo et qui a un score de 1752 points. Et enfin, nous avons Oumar Sané qui a 1714 points. Merci Barry, c'est pertinent. Et aujourd'hui, on a parlé de Scrabble pour la première fois dans votre émission Sportissimo. Et ça va se passer comme ça. Hein. Nous allons parler de toutes les disciplines, en tout cas sportives, que nous réservons et pour vous faire plaisir, uniquement vous, nos chers téléspectateurs de Hero TV et de C9 Média. Alors, vous avez les sports de contact, les sports de contact, effectivement. Bon, et les sports de contact, c'est tellement alléchant de les voir pratiquer. Et ceci veut dire que réellement qu'il y avait un autre championnat aussi, il s'agit de Kung Fu. Kung Fu, effectivement. C'est qui le roi du Kung Fu? Non, présentement c'est Mamadou Mouktar Baki. Mais dans le monde? Dans le monde, bon, on peut... Bruce Lee, il faisait du Kung Fu? Non, il faisait du Kung Fu aussi. Bruce Lee, j'ai aimé Bruce Lee. Mais malheureusement, il n'est plus de ce monde. C'est vrai. Allez, nous allons parler de Kung Fu. Effectivement, bon, le championnat de Kung Fu ici au Sénégal, le champion, il s'agit, qui retrouve aussi la tête, il s'agit de Mamadou Mouktar Barry, qui est devenu champion du Sénégal de Kung Fu. Mais ce n'est pas étonnant quand même, hein, parce qu'il est même le champion au niveau international. Bon, c'est le sociétaire de Nyaritali qui c'est avec des démonstrations à main nue et avec le sabre qu'il a réellement pris en haleine tous les spectateurs au niveau de stade de Marius Ndiaye. Il faut que j'aille le défier. Non, il faut le défier quand même parce qu'on croit beaucoup en toi quand même. Hein. Merci beaucoup Barry. Merci beaucoup Barry. À présent, nous allons parler de football, mais cette fois-ci, le ballon d'or africain. C'est pour bientôt. Oui, c'est pour bientôt. C'est pour bientôt. Bon, vous savez qu'avec la Covid-19, ça a chamboulé beaucoup de choses. D'habitude, le ballon d'or africain, ça nous permettait réellement de voir les jeux qui sont beaucoup illustrés au niveau continental. Effectivement, mais avec la Covid-19, ça a chamboulé. Mais cette fois-ci, pour avoir le roi, le ballon d'or africain, bon, on va un peu s'atteler au niveau de la compétition qui leur reste. Par exemple, c'est au niveau de la Ligue des Champions. Et il y a 3 lauréats qui sortent du lot. Il s'agit de Riyad Mahrez de Manchester City. Et il s'agit aussi de Mo Salah de Liverpool. Et ça oublie aussi notre compatriote Sadio Mané. Qui est le tenant du titre. Très bien, tenant du titre. Bon, il faut savoir, si on remonte un peu l'histoire, en 2016, c'était Mahrez qui avait pris la tête. Et en 2017-2018, c'était Mo Salah. Et 2019, c'était Sadio Mané, qui est le ballon d'or africain.
africain. Mais il faut savoir, c'est grâce à la Covid-19 qu'on n'a pas eu en 2020. Mais cette fois-ci, on attend avec les résultats de la Champions League. Il faut savoir que Riyad Mahrez, il est au niveau de Manchester City, qui ont 114 points. Bon, c'est une très grande équipe. Mais ce qui ne profite pas pour lui parce que depuis le début de la Ligue des Champions, il n'a pas du tout marqué. Mais par contre, avec Mo Salah, avec 18 réalisations en championnat et 7 réalisations au niveau de la Ligue des Champions, et si nous parlons aussi avec Sadio Mané, qui au niveau du championnat, il a 7 buts marqués et juste avec 3 donc sur cette même ordre d'idée, qui est le favori? Donc, pour le favori, réellement, on peut parler de Riyad Mahrez. Parce que réellement, ils vont partir être champions sans problème avec la Ligue anglaise. Déjà, ils vont la Premier League. Et déjà aussi, il est en liste pour la Ligue des Champions. On va en revenir avec la Champions League. Hier, ils ont joué et ils ont fait un très bon match avec le Dortmund. Bon, moi, je dirais un peu Mohamed Salah. Donc, vous aussi, vous avez l'altitude de dire qui est le Ballon d'Or, votre favori en tout cas pour le Ballon d'Or africain cette année. Alors, nous allons terminer avec l'une des plus prestigieuses compétitions de football européen. Il s'agit de la Ligue des Champions, les quarts de finale. Barry. Effectivement, ces quarts de finale ont relevé réellement de tout ce qu'on attendait. Ça veut dire qu'il y avait un match très attendu. Ça veut dire le match de Real Madrid qui devait jouer contre Liverpool. Et nous avons suivi un autre match encore, les Manchester City, qui devait s'encoudre avec le Dortmund. Mais en premier match, d'abord, on va parler que c'est un Real qui est en plein forme. Le Real, par exemple, qui a dominé le Liverpool. Qui a dominé le Liverpool avec, ils ont fait un score de 3 buts à 1. Bon, on ne s'attendait pas du tout. Mais ce qui est très étonnant aussi, c'est avec un Vinicius qui était d'habitude très maladroit au niveau des buts, qui est arrivé réellement à marquer à doubler. C'est-à-dire qu'il rentre dans l'histoire même du club de Real Madrid, à être le plus jeune joueur de Real Madrid à avoir doublé en quart de finale. Ce qu'il faut retenir au niveau des Real Madrid, c'est une équipe qui est restée invaincue pendant 12 matchs. Ça veut dire 10 victoires avec 2 nuls. Et l'autre match aussi, on peut parler aussi de match de Manchester avec Dortmund. Oui, effectivement, en Allemagne, les Allemands voulaient réellement garder ce qu'on dit un match nul, mais tel n'était pas le cas parce que c'est mal connaître les Mancuniens qui ont battu avec Guardiola, qui sont battus avec un score de 2 buts à 1. Mais il faut savoir, ce qui est très étonnant avec les Mancuniens, ils ont fait 28 matchs et ils ont gagné 27 matchs, toutes confondues, toutes situations confondues. Mais réellement, ils sont très forts. En tout cas, ils sont favoris dans cette compétition. Donc, c'est la raison pour laquelle on peut dire au niveau du Ballon d'Or africain, Riyad Mahrez, il est très bien placé quand même. Merci beaucoup, Barry. C'est toujours pertinent pour quoi de neuf? Non, merci bien, c'était un plaisir. On se donne rendez-vous quand? Non, la semaine prochaine, même heure, même fréquence. En tout cas, la semaine prochaine, on est en train de voir avec le Ramadan, Barry. On va le faire quand même, on va le faire. Sinon, on va faire de béret comme ça. Merci bien. On va faire du béret. Merci beaucoup, Barry. Donc, on se retrouve la semaine prochaine. Merci bien. Merci beaucoup. Alors, donc, nous allons enchaîner cette fois-ci avec un reportage Bam Solo qui nous l'a fait à chaque fois. Nous allons waxtaanee li nga xamantene muy lamb gis ngeen combat bi nga xamantene amna fi diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène jeunes yi waxtaan nañ ci nag comme ni ñu koy defee à chaque fois lan lañ ci xalaat bu ko defee nag bu ñu fa jógee ñëw gën a yaatal seen émission Sportissimo. Fele sama life ni holocaust yaga takkay ngandi chaîne taxul ma doon jam time is money lu tax may lay temps waaw nitu fitna lu may doye boy jam pare leen tabaski tey nga am. Bon, moi je m'appelle Goragnan, je suis maintenant en nageur lourd en 2e année ici au CFPT Sénégal-Japon. Ok, merci. Je suis Modou Seye Diam, maintenant en nageur lourd puis Sénégal-Japon. 2e année. Bon, moi personnellement, je ne dirais pas que c'est un combat. Moi je dirais que voilà, c'est du business quoi. Pour moi, Lac de Guiers, ce n'est pas un lutteur, mais c'est un businessman. Comme Tyson le disait que je fais un sport business, mais Lac de Guiers aussi, pour moi, c'est un businessman. Combat Lac de Guiers Eumeu Sène mën nañu wax ni combat bi ni mu demee ba beetul kenn quoi parce que ku xam Lac de Guiers tamit xam nga ay combat am xam nañ Lac de Guiers ni muy bëree xam nañ tamit Eumeu Sène ni muy bëree léegi combat bi nag bu fekkee ni dafay ñëw jël tournéeru Lac de Guiers ni mu doon bëree c'est parce que Eumeu Sène peut-être moo ko bëgg moo ñëw fekk si Lac de Guiers si rythme parce que Eumeu Sène gis nañ ay combat yu njëkk yëpp doonul woon def ay match nul wala muy jouer temps bi yëpp ba mu jeex Lac de Guiers nag yàgg naa def loolu kon Eumeu Sène bu ñëwee fekk si ko si kon daf fekk ni daf ko neex mais Lac de Guiers moom stratégie boppam la yor
xëy na nag dafa xas a perte réputation rek mais combat bi passé moom ku gis combat bi xam ni Lac de Guiers bëri na combat bi. li nga wax pour Lac de Guiers moom du ma ko d'accord parce que Lac de Guiers loolu stratégie am ku nekk yaa am stratégie bi ngay bëree moom stratégie am taxaw la di la xaar li Eumeu Sène moo nangut a attaqué moom daa ñëw pour gagner bu dee daa bëgg combat bi na attaqué mais moom tamit daa taxaw rek taxaw ci combat bi tax di seetaan. Eumeu Sène dañoo déçu quoi xam nga mënut a ñëw ak rythme bi mu laa indi ñëw xeex genre mais bii pas ñëw kenn xamul bëreel taxaw si digg bi mu chaque instant mu daw ci saako yi taxaw kenn xamul daal lu mu fa bëree au moins Lac de Guiers dina jékki-jékki sax def yenn geste waaw commencé jéem a mel ni kuy dóor te dóorul sax mais tu vois mais voilà mais Eumeu chaque instant moom mooy daw ba pare taxawul jéem ta sax bëre mooy loolu tamit. Non, je ne vais pas te contrecarrer, mais moi je dirais au moment de leur carrière, à l'instant où on parle, Lac de Guiers, voilà, la victoire aurait joué un grand rôle dans sa carrière de lutte. Fin de carrière moom ku si nekk dem toogi sa gàlle ngay def waaye bëri boo ñëwee si làmb ji moom engagé wu bëgg ngaa daan. Non, c'est le business. ñëw pour nangam La lutte aussi c'est du business comme Tyson le disait, c'est du business. Ah loolu esprit Tyson la rek esprit Tyson la Tyson moom bu ko neexee bu business. Oui Lac de Guiers moom day bëri. Non Lac de Guiers bëri loolu stratégie la moom day taxaw. Mais léegi yow boo ko songee day daan si. moom noonu lañ bëree. Moi personnellement, si j'étais un lutteur, je ne vais plus lutter avec Lac de Guiers. Si j'étais un promoteur aussi, je ne vais plus organiser un combat de lutte de Lac de Guiers. Non, si. Imaginez un jour, si moi je luttais avec Lac de Guiers. Le jour du combat, je serais obligé de l'attaquer. Et tu sais que Lac de Guiers, si tu l'attaques, si tu fasses une erreur, il va te terrasser. Et moi, voilà. Non, le combat, la meilleure façon de défendre, c'est d'attaquer. te violence bi sax buñ xoolee ba xool si ñaari mbër yi la commencé si Modou Lo ak Ama Baldé si la violence bi commencé parce que foo dégloo di nga gis Ama Baldé Modou Lo tëkkonte ak affaire yooyu yëpp kon xam ngeen ni violence bi foofu la commencé te waaw te gëm naa ne daal loolu mën a jeex quoi mënuñoo jël ay barrières ba gérer affaire yi moom gëm naa ni moom day tar rek day dem. Bon de mon point de vue violence ak làmb moom ñoo ànd man moom tant que y a la lutte je dirais que violence mënu si jóg. Concernant face to face Ama Baldé Modou Lo démb man si ñu ko doon seetaan si laa bokk maa ngi toog nekk si télé bi parce que face to face bi normalement ne woon na 21h la waroon départ jusqu'à 23h maa ngi toog ñu naan violence fii Ama Baldé nee na du njëkk a dugg Modou Lo du taxaw xaaw Modou Lo ñëw si alentour yi aussi ñu ngi def entre supporters ñuy xeex seen biir mais képp ku tëgg combat Ama Baldé ak Modou Lo war nga xam ni violence mënu si ñàkk te pour man violence sax amagu si combat Modou Lo Ama Baldé jusqu'au jour du combat après combat bi sax man pour man violence day continuer parce que c'est combat à grand risque comme Balla Gaye Modou Lo combat yu doy waar la yu jafee tëgg man moom voilà su ma doon lutteur bala ma koo tëgg dinaa jël mesure de sécurité yu am solo yoo xamante ni carrément di nga mën a assurer ni lii voilà quoi qu'il advienne di nga mën a gérer situation mais combat yi moom forcément dina am risque dina am violence. Violence bi moom kenn rafetlu ko moom violence moom ak làmb moom ànd boo rafetul si ko làmb quoi rafetul. mais tamit combat bi moom mënu see ñàkk parce que Pikine la ak Parcelles diggante boobu warta mën a yomb booy Parcelles duñ maye dara te booy Pikine yi dañoo raakaaju. ñaari PO carré. waaw kay ñaari PO carré war bii di wax ak yow booy Parcelles la du ma may dara booy Pikine day yëngu bu naree sedd moom man ma takk samay bagage dem tooge ji amul xaw. maani lu tax may lay temps waaw nitu fitna lu may doyee booy jàmm pare leen tabaski tey nga am B200 waaw yaa no boy may ka tëgg ma rap ko waaw no tàcc ko li mooy malan hardcore démb nga juddu dee tey yëpp na fekk yu deet waay bi ngay sama los comme dab waaw lo comme dab toujours droit mette garde rouge sëgg fii xaram ni kuy jullee néew mauvaise haleine jëlal bain de bouche foog commentaire yi ñu ko fi. Bon, salaamaaleykum maa ngi tudd Rassoul Diagne gardien de but bi sport en même temps infographe bi sport vers audiovisuel chez Jean. D'accord. Depuis quand nga commencé nekk fii ci Bisport? Ouais, depuis 2019 ans. De 2019, fin 2019. D'accord. On a quelques la ferme. Ah c'est bien ñu gis ni ko si infographe nga donc nan nga def ba jël métier bi nga xamante ne muy infographe ngay nekk def ko sa métier en même temps di ko booleeg football bi. waaw mun naa ne bi mu si dugg lii yàgg na depuis au début affaire de kii mu si dugaloon comme ñëpp foo defar ay t-shirt ay genre mais dem naa ba la fin ce métier laa ko def. oui métier nga ko def. donc lan nga ci gis instant yan ak yan ngay defar exactement fii ci Bisport. maa géré bi affaire de
flyers yeeg affiche yi jëm si wàllu match yeeg genre loolu quoi yenn affiche yi ngeen di gis kii yenn maa koy defar. à part infographie aussi lan ngay defar ci sa wàllu métier wat audiovisuel caméraman photographe monteur. oui. liggéey boobu yëpp ni nga koy boolee métti na wala méttiwul. non pas tellement parce que fii nekkul man kese maa géré yooyu. am na ñoo xam ne tamit dañuy def comme aussi li may def ay infographie genre. d'accord xam nga caméra tamit am na ñeneen ñoo xam ne dañ koy def. oui. donc lan ngay wax jeunes yu mel ni yow tey jii nii ñëw tey gis nga ñëw nekk fii Bisport mais yaa ngi nii am sa bureau fii di fi liggéey lan ngay wax ci loolu tamit. waaw mais ñu jéem a xool rek même pas sax lu jëm si audiovisuel kese mais ñu ut leneen lu mu boole football bi. parce que ñun xam nañ ni carrière football nu mu toll dafa gàtt. te ñaaneen yàlla bu ñu si jugee am projet yoo xam ne moom la ñuy teg. tey man maa ngi football maa ngi sama job tey bëgg naa aussi su ma paree sama football ma am leen loo xam ne dama siy investir. malgré football doon na loo xam ne mën na génne xaalis boo xam ne après doo xool sax lii mais lii mun nga si créer loo xam ne après doo ñëwee benn footballeur xam nga ñu teel see dugg teel see gañ benn expérience ñu mun a après suñu paree la ñu jéem a xool nu gagné suñu vie quoi nu defaree suñu vie. alors kañ nga commencé yëngu ci football. waaw mun naa ne depuis sama génération ba may nekk xale mun naa fàttaliwuma sax fu ma si duggee. nii comme ñëpp rek. juddu gis école de football sa koñ. xam nga di ànd ak say xarit di dem di football yi ba nii quoi. léegi gardien de but Bisport nga. waaw naka mu sa intégration fii ci sport Bisport en tant que gardien de but. waaw mun naa ne taxu ko compliqué parce que man depuis 2017 maa ngi woon si benn centre boo xam ni maa ngi benn coach yoo xam ne moom fa yoroon tey moom moo yoraat fii xam nga maanaam sama intégration fii moom taxu ko difficile quoi par rapport parce que doon na coach yoo xam ne xam na ma avant xam na ma bu yàgg xam nga mu ñëw fii tamit mu ñëw yaatal ma waaw comme si quoi. d'accord lan mooy sa rêve bu gën a mag. waaye doon quelqu'un man sama rêve moom doon quelqu'un koo xam ni kat day doon koo xam ni dañ koy gis lu bëri quoi. muy dimbali nit ñi aussi xam nga di investir su lu bëri man loolu rek nekk sama objectif mais pas que ni yor naa xaalis doole signé naa pour man naa doon quelqu'un su nu ma xamee soit que mu doon sama liggéey soit que mu doon si football bi man naa réussir rek. d'accord kan mooy sa idole. man sama idole nag man naa ne sama grand frère chaque jour dama koy wax moom. d'accord dëgg yàlla sama mag Pierre mooy sama idole. ci góol yi. gardien Ousmane Kane. Ousmane Kane. d'accord lan ngay remercier ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan mais en même temps fii nga nekk ci Bisport. waaw di remercier ñëpp fii moom naa ne maa fi gën a nekk booy si ñu nekk si bureau bi si job bi fii mais ba mu fekkee si biir doo comprendre sax da nga yaakaar ni xam nga rek ay morom la ñu ñëpp yaatal nañu ma si côté bépp tey damay dem ba laal sa machine yoo xam ne waruma ko laal dem di dugg soo xam ne sax sama yoon ne si mais kenn du ma wax dara yaatal nañu si lépp waaw maa ngi di remercier ñoom ñëpp di leen gërëm di leen sant. voilà merci beaucoup gis ngeen macha allah reportage bi nga xamante ne porté lañ ko tuddee muy rubrique bu bees tàkk di ko jalal ñi nga xamante ne ay ndaw lañ dañuy allier sport ak liggéey bi nga xamante ne am nañ ko tey nag ñu fi doon dalal booy boo xamante ne macha allah am na talent trop te gis ngeen ko tey dañuy gën a galvaniser jeunes yi naan leen boole leen sport bi ak liggéey bi nga xamante ne am ngeen ko boo ko defee rek doo leen si rëccu benn yoon di ko féliciter bu baax a baax alors dañuy ñëw jeexalee ak seen beneen rubrique boo xamante ne bu bees tàkk la lu ñu naan célébrité ak ñi nga xamante ne ñoom dañuy nekk ci réseaux sociaux yi célébrité et réseaux sociaux sportifs yi ak réseaux sociaux moom la ñuy ñëw jeexalee ak ki nga xamante ne muy Marème Faye Sall bu ko defee nag ñu ñëw yaatal ko léegi. lu tax may lay temps waaw nitu fitna lu may doyee booy jàmm pare leen tabaski tey nga am B200 waaw yaa no boy may ko tëgg ma rap ko waaw no tàcc ko li mooy mbalan hardcore démb nga tuddu dee tey yëpp na fekk yu deet waay bi ngay sama los voilà à présent c'est le moment d'accueillir la première dame boo leen ko déggee mooy Marème Faye Sall Marème Faye Sall wala Marème Faye rek. non defal Marème rek. Marème rek. moo gën a wóor day bañ ko ma dóor. voilà merci beaucoup Marème. ñu dalal la sunu rubrique bu bees tàkk bu ñu naan les sportifs ak réseaux sociaux yi. lu muy wax rubrique boobu. asalaamaaleykum tout d'abord donc sportifs et réseaux sociaux ku ko dégg xam nga ne déjà quand on parle de sport on parle de tout ce qui est lamb. tout ce qui est football. tout ce qui est handball baseball. lépp ci biir voilà lépp ci tàggat yaram daal. voilà boo ci tegee réseaux sociaux nag on sait déjà que déjà des fois stars yi dañuy dugg ci réseaux sociaux yi di def ay TikTok parfois
ngay gis fans yi def ay vidéo pour juste les solliciter et cetera et cetera. lépp daal yaa koy faram-fàcc. voilà léegi nag dañuy dugg jël benn star yaa ngi dégg. xool fans yi yan TikTok la ñuy def ci moom xool appréciation yeeg yooyu noonu. mu gën a saf safaa ay kii la quoi ay épices la. ay épices. bon tey nag avant de commencer. damay joxe benn indice. oui. Ce temps-ci, on parle du jeune de 26 ans, né en Suisse. Oui. Apparemment le goal d'une équipe, je peux dire Sénégal. Xaaral ma ñëw. ma jox la tur. Vas-y. Mamadou Thiam. ah loolu yomb na yow Thiam yow man xamuma la de man ki may wax ñëpp ko xam. ok. voilà donc je parle de Timothy Seny Dieng. Thiam Seny Dieng def na fi buzz de. kooku la xale jigéen di sopp l'ami des jeunes filles. waaw premièrement man. Thiam lu waral loolu. wax ñu loo ñuy andi si moom. ah mais déjà. ngeen baal ma de il est beau. Ouais. Il est galant. Et en plus de tout ça, moi je l'aime bien parce qu'il fait bien son travail. Ouais. Beaucoup de filles l'aiment bien. Ah gars ouais. yi ñu koy def C'est ci un réseaux bon sociaux. goal nag waaw voilà. mais gars yi nee nañ Sénégal dañ ko catu quoi. parce que keroog dafa góolu premier match am rek mu encaissé. ah man loolu dafa maa metti. ah lu waral loolu. ndax gis naa benn TikTok bu ma gis démb man sama xol dajee jeex. d'accord nee na xale jigéen ñi ñoom ñoo catu Timothy ba moom muy. góol yi nii lañ koy rombee. bari nii. alors léegi lan nga ñu andil tamit ci góol bi tamit. am na benn match bu ma jotoon suivre démb si internet bi jël nañ ko après dinañ ko dugal. d'accord comme ça ñu xool moom le travail. qu'il fait. d'accord c'est un bon goal. et je l'admire bien il suit le pas des anciens. d'accord donc comme ñu dem seetaan ko avec la complicité de Babacar. d'accord bu ko defee ñu ñëwaat. let's go. Il n'a sans doute pas le même aura qu'un Edouard Mendy à Chelsea ou un Alfred Gomis au Stade Rennais, mais il enchaîne les prestations de haut vol avec les Queen's Park Rangers en D2 anglaise. Il se nomme Seny Dieng, il joue au poste de gardien de but et Footgalsen 10 vous propose de découvrir 5 choses intéressantes à savoir sur lui. Né le 23 novembre 1994 à Zurich en Suisse d'un père sénégalais, Seny Dieng a la double nationalité sénégalaise et suisse. Passé par les équipes de jeunes de clubs suisses comme le Red Star et le Grasshopper de Zurich, il joue son premier match professionnel en Super League suisse avec un club dénommé Grenchen en novembre 2012 alors qu'il n'était âgé que de 17 ans. Après un court passage au MSV Duisburg en D3 allemande en 2016, il rejoindra les Queen's Park Rangers. Malgré les milliers de kilomètres qui le séparent de son pays d'origine, le Sénégal, Seny Dieng n'en demeure pas moins un jeune attaché à ses racines. Plus jeune, il a souvent visité le Sénégal, en témoigne cette photo d'enfance qu'il a postée sur Instagram où il était dans la ville sainte de Touba. Chaque jeune Sénégalais qui a eu la chance d'assister à la folle épopée de 2002 a forcément un joueur qui garde une place importante dans son cœur. Pour Seny Dieng, âgé à l'époque de 7 ans, il était un grand admirateur du gardien de but Tony Silva. Les performances de ce dernier l'avaient tellement séduit qu'il en a développé une passion pour le poste de gardien de but. Gâté par la nature, sans oublier ses aptitudes pour ce poste de dernier rempart, lui ont finalement permis de réaliser ses rêves quelques années plus tard. Il y a presque 7 ans, plus précisément le 31 mai 2014, à Buenos Aires, en Argentine, Seny Dieng avait été convoqué pour la première fois en équipe nationale du Sénégal. C'était lors d'un match amical face à la Colombie. Resté sur le banc pendant toute l'intégralité de cette rencontre amicale préparative pour le Mondial Brésil 2014, il verra ses partenaires tenir en échec 2 buts partout des Cafeteros qui se hisseront plus tard jusqu'en quart de finale de la Coupe du Monde au Brésil. Désormais titulaire régulier dans un championnat compétitif qu'est la D2 anglaise, il peut tout à fait aspirer à un retour en sélection. Toutefois, vu le niveau affiché par Edouard Mendy et Alfred Gomis, il a de fortes chances de se contenter d'un statut de second couteau.
Arrivé au Queen's Park Rangers en 2016, Seny Dieng a dû patienter 4 ans avant d'avoir sa chance. Pendant cette période, le natif de Zurich a multiplié les prêts. D'abord à Withok, toujours en Angleterre, lors de la saison 2017-2018, puis à Stevenage avant de filer au Dundee FC en Écosse, toujours sous forme de prêt. C'est d'ailleurs dans le championnat écossais qu'il commença réellement à exploiter pleinement son potentiel. Entre envolées spectaculaires et parades salvatrices, Seny Dieng impressionne les observateurs du football écossais. Toutefois, son passage sera des plus brefs puisqu'il sera prêté à nouveau la saison suivante à Doncaster Rovers en 3e division anglaise. Alerté par les nets progrès de son gardien, les Queen's Park Rangers décident de le prolonger jusqu'en 2024. Titularisé depuis le début de la saison, Seny Dieng s'est imposé comme un indéboulonnable et enchaîne les prestations de haut vol. Déjà 5 clean sheets en 21 matchs joués en Championship. Selon les informations relayées par plusieurs tabloïds anglais ces derniers jours, de nombreux clubs de Première Ligue le suivent de près. Arsenal souhaiterait en faire une doublure pour les noms, tandis que Leeds United de Marcelo Bielsa et Crystal Palace de son compatriote Cheikhou Kouyaté seraient en outre sur sa piste. C'est déjà la fin de cette vidéo consacrée à 5 choses à savoir sur Seny Dieng. Qu'est-ce que vous pensez de ce gardien? A-t-il sa place en équipe nationale? Dites-le moi dans les commentaires. Quant à moi, je vous donne rendez-vous à très bientôt pour de nouvelles vidéos. Comment vous vous sentez maintenant que vous êtes dans l'équipe nationale du Sénégal? Je suis très fier d'être ici, ça me fait un grand plaisir. Alors, comment est-ce que le contact s'est rétabli entre vous? Comment est-ce que vous pouvez nous parler du contact entre le coach et vous? Oui, c'était devant 2 semaines. Mon téléphone a sonné et c'était le coach. Et on a parlé et il m'a dit qu'il veut me sélectionner et j'étais très content. Alors pourquoi est-ce que vous étiez très content? Parce que pour moi, toujours j'ai voulu jouer pour Sénégal et maintenant il m'appelait de venir. C'était une bonne nouvelle. Oui. Alors maintenant que vous êtes sélectionné en tant que gardien, est-ce que c'est facile pour un jeune gardien de s'imposer dans les buts du Sénégal? Non, c'est pas facile parce que il y a de très bons gardiens dans ces postes. Mais je vais essayer de suivre leur part et faire mieux. Alors, je vous ai vu taquiner, jouer avec Bingourou. Comment est-ce que... Parlez-nous de vos relations avec les autres coéquipiers et les autres gardiens. Oui, la relation est bonne. Je pense qu'on a une très bien ambiance sur toute l'équipe et aussi avec les gardiens. Alors, votre objectif maintenant dans la tanière, quel est votre objectif? Oui, gagner les 2 matchs. Et vous êtes prêt mentalement? Oui, je suis très prêt. Voilà, merci beaucoup. Gis nañ élément bu am solo lan la ñuy waxaat ci moom. Tout d'abord man dama ne Seny doomu Sénégalais te gëm na ne moom gëm na li mu doon. gëm na ne Sénégalais il est fier de ce qu'il est. D'abord ba ma gisee que discours bu mu jotoon a def après match bi dama kontaan ci moom. Et je vis que les Sénégalais ils ont commencé à le suivre sur son compte Instagram. waaw yéeg na de donc dama leen di solliciter rek ñu gën a dem ci page Instagram di ko suivre parce que jeune la comme tout le monde. Et il a envie de se faire connaître en tant que Sénégalais. Voilà. Mais tamit à part le fait d'être joueur, lui c'est un bon comédien. C'est un bon comédien. Ah bien sûr, je l'ai vu sur TikTok. Il a plusieurs qualités. Wouh le gars. Merci beaucoup. Donc Marème tey Seny la ñu andiloon. Voilà, donc di la xaar peut-être semaine prochaine ak beneen célébrité beneen sportif ñu gën ko yaatal fii. Inch'Allah. Donc lan ngay tàggoo gars yi. Juste di remercier mes hommes de l'ombre. Franchement parler ñoom à chaque fois li may wax rek good job. À part ça maa ngi lay nuyu yow tamit di la remercier bu baax a baax a baax. bu baax a baax voilà. di leen jox di daje ba semaine prochaine incha allah. beneen yoon da ngay def godaas ñëw dugg ci terrain football. Ah mais bien sûr bu boobaa xoolal bal sax maa koy andi. merci beaucoup quand maa koy tegal sama bopp. kon jeex na non foog ma doon kii góol. maa doon Dieng féminine.
d'accord on l'a compris amul benn problème Dieng la jigéen yi bëgg Dieng la jigéen yi di supporter moo tax amul problème gars yi nee nañ jigéen yi yee ko catu mais bon amul benn problème. non ñun catuñ ko de. li ñuy def noonu kii la poobar la poobar. kon baax na alors merci beaucoup amis fidèles internautes et téléspectateurs c'était votre émission Sportissimo tey nag gis ngeen waxtaanee ñu ay points yu am solo et gis ngeen tamit rubrique yi nga xamante ne andi nañ ko lépp pour faire plaisir et aussi di leen wax ne aussi bu jubee rek xam ne yàlla la bu dëngee aussi ay nit lañ dañuy jéem a def tout pour faire plaisir mais di leen jox rendez-vous aussi très prochainement ci koor gi xam ngeen dinañ ñëw andi leen beneen style comme yéen tamit yéenay suñu internet mënuñu dem sans Sportissimo donc dinañ leen xam nu ñuy adapté yooyu et aussi liggéey bu egsee fii dañuy gërëm ñi nga xamante ne ñoo si jàpp avant tout Babacar nekk ci caméra bi nekk ci montage bi nekk ci tardé bi amul benn problème tey moom héros tardé bi la moom day tardé moom day tardé voilà tey moom maa ko àndaale yaa ko àndaale di gërëm Gary Bari borom poids de neuf en même temps Lassa borom reportage du jour yu am solo yi di gërëm ñoom héros ñoom tamit liggéey bi ñoom gis nañ macha allah nu muy def Abdou Aziz waa IPA yëpp di leen gërëm macha allah alors gars yi on se donne rendez-vous la semaine prochaine d'ici là portez-vous bien ciao.